màggal ñetti fan yu barax. jërë ngeen jëf mbokk yi déglu tey seetaan Baol Média TV te ñu déglu ci rajo Baol Média FM 88.5 tey jii ñu ngi ci Darma wala Daaru Salaam dëkku Serigne Abo Mbacke tey nag di ñetti fanu baraxlu ñu ngi jàkkaarloo ak Serigne Mbacke bokk ci comité d'organisation bi dañ koy bàyyi mu nuyoo wax ni yi lay màggal jërëjëf auzubillahi mina seytaani rajim bismillahi rahmaani rahim ñoo ngi nuyu mbokki internet yi seetaan yëpp comme ni nga ko waxee léegi maa ngi tudd Bassirou Diop bokk ci comité d'organisation màggal ñetti fan yu baraxlu fii ci Daaru Salaam Darma Deyali màggal gi nag di yemook bis bi nga xam ne ci le premier xalif général des Mourides Cheikh Mouhamadou Moustapha wujjee suñu borom ñu koy màggal fii ci Darma ànd ceeg njabootu Serigne Abo Mbacke ak Serigne Assane jërëjëf. léegi da nga ñuy dikkal rek ci organisation bi dikkal ñi tuuti ci taarixu màggal bi ak dem boo mënee ci taarixu. waaw damay ñëw d'abord ci taarixu dëkk bi ndax Daaru Salaam Darma mi ngi nekk ci administrativement ci région Louga département Linguère arrondissement de Sagata Jolof nekk une commune waaw nekk une commune nekk dëkk boo xam ne aussi sorewut Touba 25 kilomètres de Touba nekk ci route nationale dëkk la boo xam ne également li ma ko mën a présenter ci wàllu ñi fi dëkk parce que daa bari ay xeet yu fi dëkk yu bari parce que ay wolof nga fi pël nga fi naara nga fi séeréer nga fi waaye mënoo leen a xàmmee parce que jaxasoo gi jaxasoo te màggal gi bu ñëwee day gën a wane loolu waaw dëkk la boo xam ne daal vraiment màgg na ci at waaye màgg na ci tolluwaay parce que boo xoolee biñ ko créé léegi te c'est vers 1950-51 ba jëm yàlla tey jii nii kon xam nga dëkk boobu màgg na ci wàllum at màgg na ci aussi ci taarix parce que nag ñi ko xamoon bu ñu fi ñëwaatee dana xam ne développement am na ci côté boobu waaw ñuy wax ci nag sens màggal gi parce que loolu dafa am solo yaakaar naa léegi bi ñu seetee sëñ bi di ko ziar dellu si waat naa ci parce que màggal yi dañoo bari te bokkuñu da ci am màggal yoo xam ne si day pour gane jamono la yeneen gi bis nit wàccee liggéey màggal gi daa yemook bis bi nga xam ne c'est le jàmbaar ja Cheikh Modou Moussa Karim wàccee liggéey ginnaaw ba mu defee liggéey ba mu yenoo yan bu rëy ba mu yem ak ñetti fan baraxlu nag chaque année ñun ñu koy def fii kon mu màggal goo xam ne liñ ci jublu mooy wàccee ci kaamil bu baax ñaanal ko suñu borom yokki leeram taas ci barkeem ci biir ñaan googu danañ fi wàccee kaamil durus fi ay xasida ñi war a def ay salaatu ala nabi def ay salaatu ala nabi bu ñu demee nag ba heure tisbaar ñu def yi fu njaayeen maanaam bernde yeeg yooyu yëpp ñu daal koy def ndax léegi maa ngi koy wax léegi ci sëñ bi dama ne bernde yeeg yooyu boo dee xool daanaka jumtukaay la rek pour téefi nit ñi waaye li solos màgg dëgg moo ñu fàttaliku wàlle jëmm jooju jikko yum làmbool ak liggéey ba mu liggéey amaana ñun ci jamono ji ñu toll am na ci ñoo xam bari na ci ñoo xam ne taalibe ji boo xam ne ñi ngi rencontre ay difficultés ñu ngi jafe-jafe yoo xam ne xëy na bu ñu leen fàttalee li sëñ Mourou Fall liggéey ak jikkoom ja mën na leen a delloosiwaat mën na leen a jàjjuwaat ci lu baree bare kon li solos màggal gi mooy màggaluk ñaan la ñaanal ki fi ñaanal sëñ Mourou Moustapha buñ ci jógee nag fàttali jikkoom ja ba nga xam ne kuy mën a dem maanaam mën a yóbbaale sëriñ bi nga yóbbaale mooy dolli ko bu baax a baax ci sëriñ bi ndax sëriñ bi ko dafa nekkoon koo xam ne làmboon na jikko joo xam ne maanaam gën naa feeñ ci diggante 1927 ba 1945 bi fi jógee parce que nag 1927 bi fi sëriñ bi jógee nit ñi xaw na noo jàq ndax sëriñ Touba ak dimension bi mu tolloon fu mu jógee rek nit ñi danañ tiit danañ jàq waaye bi sëriñ bi toogee ba doxal tuuti rek xam nañ ne vraiment mat na place am waaw mu daal nag naal liggéey bu rëy boo xam ne sëñ bi fi bàyyi woon benn ci infrastructure bu mag bi nga xam ne si bokk na ci
mosquée yi gën a taare gën a taaru ci Afrique occidentale muy jumaay Tuubaa ji te jumaa jooju bi mu koy def ku ne xam na ne contexte bi nu ko defee da métti woon na ñu ngi ko doon wax la crise des années 30 dara amul lépp mais sëñ bi boole ci ñu tegal ko condition yoo xam ne wax dëgg yàlla pour indi fii defal fi jumaa dana du yomb parce que matériel bi ko war a transporter dafa nekk matériel boo xam ne si ci raay la war a jaar train moo ko war a jël léegi nag loolu mu nekkoon lu difficile lool ñu war a def benn train boo xam ne day relier Touba Diourbel waaye sëñ bi ak mobilisation bi mu def taalibe yeeg ñi mu bokkal Serigne Touba réussir ba nga xam ne si lépp lu sëñ bi bëggoon ci Touba rek def na ko mooy jumaa jooju mu def fondation ba wax dëgg yàlla bi rakkam yi ñëwee muy Serigne Fallou ak sëñ Abdoulaye ñu ñëpp daanaka boo dee xool la sëñ Fallou daan wax sama Cheikh Mourou Moussa sama mag ju baax ji ñun de dañuy yokk waaye lépp mooma lépp moo ko sos kon jëmm jooju tey buñ koy màggal dafa am solo par exemple ñu waxtaanewaat ci jikkoom mu nekkoon koo xam ne aussi réussir na jumaay Tuubaa ji dong maanaam njabootu Serigne Touba gi parce que yar na leen yar goo xam ne maanaam yar boobu la koy sëñ mag bi yaroon moom Cheikh Moussa parce que nag moo ko sëñ Fallou yàlla dafa def magantewul lu bari parce que juróom benn weer la ko magee bu ma jumut sëñ bi moo leen li ci ëpp bi mu leen dénkee maam Thierno ñu jàngal leen ba mu jógee waat gànnaar dalal leen ba mu jógee waat Gabon yëpp dem gànnaar ànd fa ak ñoom jàngal leen ba nga xam ne vraiment liñ ci wax sax misaal mooy lu kéemaane am na fa ndax daf leen ne jógal ay téere ne leen araf yi commencé ndeyjoor ba seen càmmoñ teg leen seen bët mokkal geeg ñàkk a fàtte gi man maa ko yomalal kon ñu nekkoon gars yi yoo xam ne si vraiment ñoo rawan ci kii muy sëñ Modou Sa ak sëñ Fallou sëñ Modou Sa nag bi sëñ bi jógee mu fexe ba jël njabootam googu ndax bari na ci sëñ Cheikh Gaïndé Fatma moo 1912 la boo xoolee njaboot sëñ bari ñoo xam ne sëñ Cheikh moo leen ci Zahir sëñ Cheikh moo leen mag ku mel ne sëñ Abdou Lahat sëñ Abdou Khadr sëñ Sohibou sëñ Samat ak sëñ Mourtala soxna May ñoom ñëpp sëñ Modou Sa moo leen yar waaye yar bi mu leen yar mu ne si ko xàmmee yar bi nga xam ne sëñ Touba yaral na ko ñoom ñooñ muy sëñ Fallou ak sëñ Modou Sa mu fexe nag ba nga xam ne famille bi nekk benn ndax sëñ Fallou mi ko magoon tey loo masaan wax mu ne sëñ Modou Sa sama mag bi baax ji ñeneen ñi nga xam ne si moo leen magoon aussi yar leen daanaka dañoo demoon ba maanaam engagement bi mu amoon ak di leen yar jàppoon na ne sax taalibe la boo xam ne si sëñ Touba da koo dénk njaboot gi xamuñu woon ne sax ñoom bokk baay bi ñu demee ba dëgëral xam ne kii moo seen taawu papa kooku lañ fàttaliku fii day ci Daaru Salaam Ndarma mu nekkoon jëmm joo xam ne li mu réussir du woon sax ci ay baatil la ko def mais ci xam-xam ci xel la ko tegoon mu nekkoon nit ku am diplomatie aussi mën a jëflanteeg doomu aadama am engagement parce que ci li ñu nettali mooy bi mu tawatee ànd ak taawam bu baax muy Serigne Cheikh Gaïndé Fatma bi ko docteur bi xoolee li mu ko wax mooy kii daal deful leen lu dul manqué nelaw sëñ Modou Sa bu génnee lim laaj sëñ Cheikh mooy la ana lu mu wax mu ne ko nee na daal manqué nelaw la jàpp mu ne ko waaw dëgg la ndax keroog bi sëñ bi yan wa sama kaw ci la sama ñaari xef yi gëj a daje kon xam nga ne kooku te loolu misaal la ci photo mi ngay gis parce que photo mi ngay gis yëpp boo xoolee da ngay jàpp ne mag la maanaam ci jëmm waaye loolu coono yi mu doon jànkonteel ndax sëñ Moussa bi muy wuyu suñu borom ci 58 59 waaw ñii ni 58 59 kooku xam nga amutoon sax 60 ans waaye responsabilité bi ñëwoon teg ko ci këru moo demoon ba loolu da nga koy gis sax mu feeñ ci photo yi noonu kon jëmm jooju la ñuy màggal Daaru Salaam ñu xamee ko noonu rek ndax nag nit ñi bari na ci ñu yëngutu ci màggal yi da ngay gis ñoo xam ne dañuy dem xamul sax luy chance ba waaw mën nañ sax def ci lu ci bokkul waaye màggal gii képp ku fi ñëw war ngaa war mën a teg bis bi mooy jàngum ginnaaw bi nga jàngee kaamil loo mën ci xasida nga jàng ko loo mën ci salaatu ala nabi nga def ko lépp nag loo mën ci maanaam waxtaan mu ñuy def nga teewlu ci sëñ bi maanaam ba jëlee ci moom ay jikko yu rafet lii mooy sensu màggal gi moo tax ñun at bu jot kat ñu beesal ndax xam nga nit ñi boo defee at ñu dem mënoo dem ba ci biir ñu soppeeku waaw ba ca def ñu soppeeku waaye yàlla def na at mu jot rek ñu renouveler ko maanaam indiwaat nit ñi fii fàttali leen kan mooy sëñ Modou Sa ba mu ñibbee vraiment ñu mën a jaajëf ko waat bu baax a baax. loolu am na solo ndax dikkal nañu kaa rek ci sëñ Modou Moustapha ak ci ñeme bi ñeme woon engagement xam naa sax buñ ci ñëwee day yaatu waaye dañuy wàcc suñu ci dëkk
tey ñu ngi ko fi màggal li nga xam ne ci la ci jóge woon gis nañ ne tam màggal gi xaw na wutee tuuti ak màggal yi daan am tam xaw a discret ndax mën nga ñëw ndax dafa xaw a maanaam ñooñu loo xam ne dañ ko def comme ni ñu woote waaw comme li ma la wax léegi rek ñun dañuy dëppoo ko solos màggal gi xam nga nee naa la màggal yi noo bari te bokkul màggal yi gane jamono yi wala lu mel ne yenn màggal yi dafa mel ne nit ñi parfois dañ koy jàppee lu mel ne fête màggal gii nag du loolu màggal gii tey mi ngi ci misaal rek tey ku ci nekk ñi tey bu doon wàccal sa waajur fi jógee kaamil wala nga di ko ñaanal boo sañoon da nga ko def ci nu mu gën a suturwaawee ñun nag ci loolu la ñuy dox maanaam nu mu gën a suturwaawee ñu gën ko def ndax ki ñu ko defal kat wax dëgg yàlla daraam nekkutoon loo xam ne si ay puukare na ne ci moo tax ñun ñu bëgg rek bu ñuy def lépp lu mu fiy jëf muy berne ci organisation lépp ñu fexe mu dëppwaat ak bis bi mooy maanaam bisum ñaan bisu fàttaliku jëmm jooju. léegi nga ñëw ni rek ci comité d'organisation bi. waaw comité d'organisation bi wax dëgg yàlla at mu jot maa ngi ciy profité sax di nuyu le président Adama Diaw ak mooy président daayira Taysiroul Assir di nuyu également seen Cheikh Sour di nekk président daayira Massalikul Jinaan bu Touba waaye ñun àndal ci comité d'organisation mën nañ cee lim ku mel ne Serigne Sarr lim ci ku mel ne Baba Ndiaye Mbaye Kantoob lim ci ku mel ne Abo Diop ñooñu Ablaye Sarr ñooñu daal wax dëgg yàlla at mu jot gis nañ seen taxawaay ci ki noonu parce que màggal gi bi mu door rek léegi ñi ngi ci lépp loo xam ne si rek jàpp nañ ne bu ñu ko defee màggal gi dana yemb ci ki noonu ci wàllum berne yi waaye ci wàllum base bi aussi parce que ci suba jàng nañ jot nañoo jàng ay kaamil ñii jàng xasida biñ paree ci berne yi añ ba pare ci kanam tuuti ñi ngi waajal cérémonie bi aussi mu nekk lu am solo parce que ci la ñuy recevoir waale autorité ñi ngi ko seqal ak département bi mooy lu mel ne kilifa yi autorité administrative muy lu mel ne ay sous-préfet waaye autorité politique yi lu mel ne ay maire ak yooyu noonu ñu ñëw ñu waxtaane waale fàttaliku sëñ Modou Moussa may waxata waale naa waaye ci tolluwaay dëkk bi kon bu jàllee cérémonie bi guddi gi danañ am lu ñuy wax chant religieux maanaam ku mel ne sëñ Mamour Ket dana fi ñëw def fi ay jàng fanaane jàng waaye jàng yooyu comme ni ma la ko waxee rek lépp rek da nga koy delloo bis bi màggal bis bi ba nga xam ne vraiment képp ku fi ñëw da nga mën a jëlee ci sëñ bi loo xam ne dana la dimbale waat ci sa taxawaay ak sa toogaay boo demaatee. loo ci dolli ñi nga xam ne ñu ngi dégg wala ñuy seetaan wala ñuy déglu rajo bi ngir bu ñu ñëwaatee fii ci dëkk wala bu ñu ci yegg. waaw ñu leen sant bu baax di leen gërëm di sant waa Baol Média parce que tey amaana am na taalibe yoo xam ne si màggal siwul waaye yéen dana tax maanaam ñoom danañ mel ne fekk nañ bis bi kon ngeen xam ne kon dool bu rëy ngeen di joué ci màggal gi di leen sant bu baax a baax ci couverture bi parce que nag tey jot amul xëy na ñu bari bëggoon nañu ñëw mënut a nekk waaye ak lii ngeen koy tasee xibaar yi di ko tas information yi ñoom danañ ci mën a jot loolu nag mu nekk ci pàcc bu rëy ci wàllum comité d'organisation parce que nag communication ci la bokk ndax nga màggal ba pare dafay baax nga màggal ba pare couvrir ko ñu xool ndax bu déwénee boo lëgee bay màggal man la loolu sax mën na la dimbale sax nga def benn bilan xool ne yow kat lii defoon nga ko daaw lii mën nga ko rectifier wala lii mën nga ko améliorer waat kon nga xam ne communication dafa nekk volet boo xam ne si mënu su ko négliger ci comité d'organisation bi moo tax ñu jox ko solo soos noonu di leen gërëmaat bu baax wax dëgg yàlla ci teewaay bi ak ci disponibilité ak ci vraiment xam naa yéene bi ñu ci am ñun màggal gi maanaam jaar yoon yéene boobu ngeen ci am kon nag ñu ñaan sëñ bi mu fay ñu ñëpp defal leen vraiment ba nga xam ne si média bi at mu gën dem rek mu nekk vraiment mu egg ci niveau boo xam ne si niveau média yi ñëpp dégg la asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu jërë ngeen